Akasawas ñëpp xam nañ ko ci réew mi waaye Akasawas moo indi joni joni bii dolli góor ñi doole nga xam ni nag bu guddee ba suuf sedd nga bëgg am doole Akasawas nee na joni joni la lay jox joni joni nga am doole ju mat sëkk waaye it bu fekkee ni da nga yàgg am ay jafe-jafe da lay jox remontada nag mooy tax nga daal di delluwaat ci sa ndaw gën a am doole dëgg doole ngay am de nag yaa ko ëpp doole fas yaa ko ëpp doole jëlal gaaw numéro Akasa 77 505 67 39 77 505 67 39 wala 77 720 62 55 wooy Akasawas dinañ la ko livrer en toute discrétion. Magui ces jours-ci remarqué woo dara lu bizarre fii si boîte bi. remarqué moo dara lu bizarre à part yow sa comportement damay daw comme un fugitif si couloir yi à peine ngay wax ak man te xam nga benn affaire nekkatuñu ay xale très sincèrement et je suis assez mature pour comprendre su fekkee toutefois da nga bëgg relation bi yem fi moo gën sa wiiri wiiri yi. Écoute, je ne parle pas de ça. Actuellement, il y a plus urgent. Ah oui? Oui. Kon côté yooyu la. Léegi xoolal pour sama problème ak yow j'en ai parlé avec Grand Zal léegi maa ak yow dinañ toog ñu waxtaan si mais pour l'instant lu ma bëgg a xam mooy si tu n'as pas remarqué quelque chose d'inhabituel dans la boîte et c'est très important. J'ai rien remarqué d'inhabituel. Par contre, j'ai été intriguée par l'appel de la secrétaire de Madame Djimera. On a la dernière fois dit le numéro personnel de chacun d'entre eux. Grand Zal, Fatou, Aïssatou, Bassitafa. Je le savais. La casse. Hey. Mais Aïssatou. Mais suñu góor gi wétal nañu ah. Ouais, Grand Zal xanaa. Il me manque déjà. Ok. Dis-moi. xool nga ma. nuruma la ko kontaan. C'est vrai, ça se voit. Hein? maa ngi baax instant bi. Kay. dama lay wax benn affaire. li ma lay bëgg a wax su ma la ko waxee na yem sama diggante man ak yow, ok? J'ai constaté qu'on a déposé une lettre à l'inspection du travail. Oui. Madame Djimera, gis nga procédure bi ñu def lu jaar yoon la nëbbuñu la ci dara. Jamais votre courage. Vous avez la poigne. C'est des personnes comme vous qu'on recherche dans cette entreprise. Merci. Mère, je vais vous proposer quelque chose. Comme quoi? Est-ce que vous pouviez prendre la place du directeur général? Qui? Vous? Man, Moustapha, directeur général. Da nga may nax. Non. Gis nga madame Djimera, mën nañu café lu nekk ba mu des ay directeur général. Naxuma la, monsieur Moustapha. Je suis très sérieuse. Man directeur général. Directeur général, Moustapha. Et puis pourquoi pas? Ah oui! Eh! Na neex. Moustapha, directeur général. Si. Mais maintenant ko sëkk. Mais. Madame Djimera, yaa ngi def directeur général ku ndayem ak bàyyam gërëm. Ah, je suis très contente. yaa ngi def directeur général koo xamante ni nii réew mi ñëpp a ko fonk. Moustapha, directeur général. Mais je voudrais
que cette discussion reste confidentielle. fii lay yem. Comme le contrat est signé. Merci beaucoup madame Djimera. Moustapha directeur général. Yeah. kontaan naa ci yow. maa gën a kontaan. waaw. Au revoir. Directeur général. Directeur général. Fan ngay nekk directeur. fii ok. Moi, je me dis que Boubi, il est venu au bon moment où je m'y attendais le moins. Fait que ne sait rien tout le nerf. Les problèmes fusent de partout. C'est comme un bon samaritain que le bon Dieu m'a envoyé. Fatou c'est à yàlla ci li ngay wax ci bu mu sëy nga nekk ba tey de en plus ce Boubi je sais pas ce Bouba jàppoo ni que défi la jàppee oui objectif genre yi nga xamante ne takk la objectif lay doon ci ñoom boo xam ne da ko war a atteindre coûte que coûte genre góor yi xam naa leen de imaginer depuis tout ce temps mu dellu siwaat mais na sa xel bi nàcc tuuti ma chérie. Maggie, tu es très rabat-joise. Mais Maggie, ñaata jigéen ñoo nekk fii ci àdduna ah bëri fi ba dee Bouba wër ma ba gis ma mais parce que daf ma bëgg moo tax. te yow loolu teewul sa xel benn yoon. mukk daf ma bëgg jànk daf ma bëgg kii il est prêt à tout pour moi. et puis Fatou effort bi ngay fournir nii ci di ko wax Boubi matin Boubi après-midi Boubi soir boo utiliser woon le 1/4 de ça yàppoo ni di nga récupérer sa ménage. loolu de pour buum rek moo fi ne loolu xeeñatul neex du sëy loo xamante ne problème la par-ci par-là def naa lu ma mënoon yëpp en plus tu sais le gars il sent l'argent à 100 000 lieues il a des actifs dans le milieu de l'immobilier à Dakar et dans la sous-région dem na sax bu proposer ma gérer ay affaire am ah mais yow Maggie defe woon ne jot na man ma commencé di dund. instant yi sooy wax benn ado wu 16 ans 17 ans ñuy doog a dugg ci mbëggeel laay gis nii fu mu toll. lii laa doon wër ku ma revaloriser joxaat ma confiance en soi bëgg ma parce que tamit nag dama sonn ci stress bi te kaay ma wax la nag jot na ma génn ci dund fakkiir gi ma ne dafa jot may voyager di dem di ñëw di vacances su xoolal sans pour autant calculer ndax yor naa xaalis di fàtte sama porte-monnaie daal. mais yow dangaa égoïste mais tes enfants dans tout ça Fatou. cerise sur le gâteau Boubi nee na da leen di jël def leen comme doom yi mu jur ci gañoom duggal leen ci école yi baax leen yóbbu ñuy dem ak ñëw dal naa ci. bëgg nga dégg dëgg li ma la waroon wax yëpp wax naa la ko bu dee conseil itam jox naa la ko. La dernière décision te revient de droit et j'espère que tu sauras prendre la bonne décision. Bonjour. Désolé. Eh Tafa ça va naka suba si. Ça va suba saa yi alhamdulilah. yow dafa mel ni fan yi li ñuy gisee bariwul de. Ah oui c'est normal. mais tu vas bien. waaye maa ngi sant bu baax macha allah. Ah, alhamdulilah c'est bien donc. waaw Tafa j'ai fait appel à toi pour am lu ma bëgg waxtaan ak yow rek mais fan yii yaa ngi déggante ak madame Djimera. Pardon. madame Djimera parce que dafa am benn poste kii top management bi dafa war a defal kenn promotion quoi te man yow laa ko waxoon. Bon DG je te respecte beaucoup vraiment mais madame Djimera amul pour woo ma amul pour waxtaan ak man ci dara te moom maa ngi koy xaar bis bu ñëwee dinaa ko xamal ne ko man maa signé pétition bi. Ok c'est bien. C'est tout. Ouais c'était pour ça. Merci hein. Bye. Je vois que vous êtes déjà informé de ce qui se passe. Oui, je me suis entretenue avec Madame Djimera, mais dans un cadre strictement professionnel, c'est tout. Mais est-ce qu'elle t'a proposé de me remplacer à ce poste?
Je préfère ne pas répondre à cette question. Vous pouvez vous adresser directement à elle. Elle pourra vous dire les tenants et les aboutissants de notre discussion. Mais tout ce que je peux vous dire, c'est que je reste focus pour atteindre mes objectifs. Ok, très bien. waaye saltige jaaxle naa de. yow rek yaa ma si mën a jàppale. sama diggante DG demeetul noonu. yaakaaruma ni dina baaxati. Turki jam barke fa pees. gisuloo ci dara. bàyyi waay leen de laa bëgg nga xam ko gis nga ñangoor gi dugg na ci biir ngunu li maanaam ay lëndëm rek laay gis ruk boo mën a dugg noo ko walbatee dara leeru lëndëm kese mi ngi nii. waaw loo ci jéem a def dara xool ba xam loo ci mën a def jàppalee ma ko ci. bu fekkee dëgg rek nga bëgg a dégg bu dee dëgg rek. Bonjour. Aïssatou. DG, comment tu vas? Ça va. Alhamdulillah. J'espère que vous allez bien. Ouais, ça va, alhamdulillah. Vous m'avez fait appeler? Moi, Aïssatou. Je vais aller voir pour bien. D'accord. Madame Dimera, oh non. Elle ne m'a pas appelé et on ne s'est pas vu non plus. Ah bon? Vous voulez te dégoûter tout le monde qui s'est tourné? Non. Pourquoi toutes ces questions? Ok, bon. Je retourne à mon bureau alors. Merci encore une fois. Merci. man duma ci lenn si duma ci lenn madame Jimera moo ma woo ma ñëw mu ne ma suma compétence doy na ko suma expérience doy na ko mu proposé ma poste bi même bu dul dara sax man daa lu ma bëgg dama am ay ambition. Tafa est-ce que lii waxtaan nga si ak monsieur Diouf? Non mais je te parle. Non wax na ko monsieur Diouf. Aïssatou man dama laa nuru góor yi. On peut pas changer du jour au lendemain de mais li leer bi wóor mooy da nga war a jàkkaarloo ak monsieur Diouf yeux dans les yeux nga wax ko dëgg parce que à tout moment day fuite. Ok naa wax ak moom. C'est sûr. Ouais.